bés fukk ak juróom laaju yowaana. erod kilifa diwaanu galile ci moomeeluk waa rom tëj Yaxya kaso ndax li mu ko yeddoon bi muy takk jabaru magam waaye kenn ca taalibe ya di ko xamal si li Yeesu daan def. lu xew ngi dugg dëkk bu ñuy wax Naayin ñu nga doon rob ab néew boo xam ne kenn rek la woon ci ndeyam ji jëkkëram faatu woon. bi ko Yeesu gisee mu daldi ko yërëm mu laal jaat ga ne ko waxambaane wi jógal noonu nit ka dee woon jóg toog. Yeesu delloo ko yaay ja. laaj ko ndax yow yaa di ki Yaxya doon wax ne dina ñëw walla dañoo war a xaar keneen. kilifa gi Yaxya moonu yebal ñu laaj ndax yaa di ki waroon a ñëw walla dañuy xaar keneen. dem leen nettali Yaxya li ngeen gis te dégg ko gumba yaa ngi gis lafañ yi dox yow mi sa ngëm yëlamul ndax man mi barkel nga. li Yeesu dekkil néew ba nan la may xamale ne mooy kan moom Yeesu. bu jafe-jafe jamono agsee ndax dina ma indil sikki sàkk ci ki Yeesu nekk. lan mooy samay laaj dëgg yan firnde laa soxla.